Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wa radiyallahu an seykhil suyukhi Tajul arifina abul abasi abul faydi mumidu kulli awliya rahman fa ahni bihi ahmad ibn muhammad bun salim bun tijani wa ala alihi wa muhaddamihi wa talamizihi wa man tabi'ahu wa man wa ala. mbokk yi ginnaaw bi nu sante yàlla buur bu màgg bu tedd bu mat bi bu ñu bind ci matadi ñu jaamu ko ci mat mu fay ñu ci matam ñu tooñ ko ngir matadi mu jéggal ñu ngir matam ñoo ngi julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu fi ñu noonu nuyoo muy fan Étoile TV. Étoile TV nag boo ko déggee di nga xam ne mooy télé bi nga xamante ne ñëw na pour leeral diine waaye télé bi nga xamante ne dalay topp ak yow pour nga xam siira yonent yàlla muhammad. waaye nag mbokk yi ñoo ngi woon ak yéen ci Laxdari ñoo ngi tolloon ci tawba mooy tuub ndax kat bul fàtte ne borom téere moo wax ne wa yatuubu ilallahi subhanahu nee na wa yatuubu na nga tuub ilallahi jëm ca yàlla subhanahu tudd naa sellam bu koy ba waaye nag xabla an yasxata njëkk muy mer. nit ki boo defee bàkkaar da ngay tuub dem ci borom bi ndax moom kese moo la war a mën a jéggal waaye nag loolu nag nanga ko def njëkk muy mer ndax nag Cheikh Seydi Hadji Malick nee na law kaana baabuka la yatihi zol ismi famadu ital aforu li kulli awsaari. nee na yàlla bu doon daa tabax këram gi ba mu yegg wala mu tabax néegam bi ba mu yegg daal di tëj buntu ba nee na kon jarut muy tabax néegam boobu ndax nag daa bokk ci ay turam al aforu mooy jéggalaakoon bi ndax loolu moo tax day bëgg ñu koy tooñ di delluwaat ci moom di tuub mu ñuy jéggal. kon mbokk yi munul ñàkk waaye nag buñ tooñee nañ dem ci yàlla jéggaluwaat ko ndax nag inna allaha yaxfiru zunuba jami'an yàlla moo ne man yàlla de damay baale bàkkaar yépp dama koy baale. kon nag mbokk yi nañ fexe nag ba buñ tooñatee yàlla ñu dellu ci moom waaye nag tuub boobu nag daa am ay sart. tuub googu ngay mun a tuube dem ca yàlla tuub gi daa am sart moo tax mu ne wa suratul tawbati annadamu. suratul tawba nee na bi ci njëkk ci sart yi mooy nga rëccu mooy annadamu mooy nga rëccu alaama faata mooy ci li nga xamante ne weesu na. yàlla dafa ne bul naan sàngara wala bul njaaloo nga naan sàngara nag na nga rëccu ne naan sàngara gi nga naan sàngara baaxul. waaye tamit na nga yéene ne an laa yauda ila zanbin fi ma baqiya min umrihi tamit nga yéene ne sàngara googu nga naan li des si sa dund dootoo ko naan loolu bokk na tamit ci yéene yi boobu mooy ñaareelu sart yi. wa an yatruka nga bàyyi almaxsiyata mooy fi saatiha ci boobu la heure in kaana dem nekk nga mutalabisan di lambaaw bi xaar ca mooy ga tamit nee na jamono boobu nga xamante ne yaa ngi mooy yàlla tamit yéene nga ne dootoo dellu ci bàkkaar boobu tamit nee na bu fekkee ne jamono boobu da nga amoon beneen mooy boo doon def tamit mooy googu na nga ko bàyyi ci jamono googu nga xamante ne yaa ngi tuub di dem ca yàlla. waaye tamit wala yaxilu lahu an yuaqira tawbatan wala yaqulu xata yahdini laahu fa innahu min alamati saqaa'i wal xislaani wa tamsil basarati. nee na wala yaqulu bul wax mu ne wala yaxilu du dagan la ko ñeel muskalaf bi nga xamante ne waxoon nañ muskalaf mooy ki nga xamante ne wooteeg lislaam jot na ko ni mu waree papaam noonu la ko waree kooku mooy muskalaf. nee na nag du baax jaaduwul ci moom mu yéex a tuub mu ne xataa yax diini ba ma gindi rek allahu yàlla. nee na boo toogee naan man de bàkkaar bi ma def munuma koo bàyyi xanaa yàlla bés bu nammee
ma génn ci rek dinaa ci génn. woykat bi nee na min alaamaati saxaa yi bokk na ci màndargay texe àddina wala xislaani ak gàcce bokk na ci tamit gàcce gu mot sëkk waaye nag wa tamsil basari loolu tamit day muur leeru xol. nee na nga toog naan yàlla de dama koy bàyyi ba ma gindi nee na loolu tamit bu bépp leer boo amoon sa xol rek loolu mën na koo dindi. waaye tamit wa yajibu dana war alayha ca muskalaf bi nee na xifsu lisaanihi mu wëttu làmmeñam ba du ci wax ju bon du ci wax ju ñaaw ne minal faxsaa yi ci wax ju ñaaw comme nga woo nit ba mu la wuyu nga tudd fu ñaaw ci waajuram loolu tamit muskalaf waru koo wax. waaye tamit bul ko tamit wax ju bon tamit mu ne wa aymaanu talaaxi nee na tamit ngiñam passé tamit warul ci ki nga xamante ne muskalaf la. ngiñam passé nag buñ ko waxee mooy ki nga xamante ne man ngaa doon mësër nga gis nit joteeg jabaram nga ne billaahi yii de bu doon man la moom waxatuñ ko bu doon man ma di koy passé waaye bés boo demee ba yegg foofu noonu mu desal soxna def la loolu passé ga tàbbi na kon nag warul ci jullit bi. mu ne wa intixaari muslimin ak gëddi jullit tamit baaxul muskalaf du ko def. mu ne wa intixaani tihi tamit ŋàññi ko doyadal ko tamit baaxul tamit kenn du ko def. wasabihi wala taboog nga ŋàññi ko tamit mukalaf du ko def. mu ne wa naxwihi wala yu demee noonu waaye nag loolu nag moo ngi amee fi xayri xaqi sariati ci lu dul nga xamante ne nekku ci yoonu sarixa ndax nit kat am na yu muy def sarixa ŋàññi na la ndax kat ku mel ni yonent yàlla Muhammad ki nga xamante ne mooy afdalul wara kooku noonu nga di koy xas kon nag yow moom dañ laa war a xas ba génn tele yow moomu noonu dund sax jaaduwul ci yow kon nag mu borom Laxdari nee na loolu nag dinañ ko maye nag. waaw waaye wa yajibu dana war alayhi ba tey ci muskalaf ba xifsul basari wëtt ay gis-gisam rawatina ci koor gi ñu nekk boo demee ba doon muskalaf waroo nekk nag ci mbedd mi di xool lu bon kese di xool lu bon boo nekkee mukalaf da ngay wëtt sa bët fi ngay xool nga xam ko. léeg-léeg da ngay gis nit xool xale bu jigéen bi jàll muy continuer di xool boo waxee mu ne benn xool bala benn xool boo ko déggee mooy ki nga xamante ne dafa def nii rek jàkkaaroog moom daal di sëggaat ñu ne xool bu njëkk boobu de mënu ci dara ndax da ko bet waaye ne ku fixé ko nii rek topp ko fu mu jaar nga ànd ak moom loolu mayewuñ ko. nee na tamit nga wala lii wa yajibu dana war alayhi ca moom xisul basari watu gis-gisam min nasirin ci xool yi nga xamante ne ilal xaraam yi day jëm ci xaraam loolu na nga ko wëjtu. waaye nag wala yaxilu du dagan la xoo ñeel muskalaf ba an yansura ba xool ilal muslimin ci julit bi nasirin ten ci xool yi nga xamante ne tuusi yi da koy lor nga jël sa mbokku julit rek moo xam góor la wala jigéen la daal di ko xool yi nga xamante ni moom sa yaramam day daw loolu nag baaxul jaaduwul ci julit ak moromam. nee na nag ilaa an yakoona loolu dafa nekk faasixan bu dee sa moromu julit la waaye xam nga ni kii ab saay-saay bu mag a mag nee na nag day war nag nga daal di jël xool ko fixé ko boo xamee ni kii sàcc la te jullit la te ki muy sàcc gisu ko yow nag boo la neexee bu dee gis nga ko mën ngaa toog ci wetam xulli ko say bët ba mu ragal a def la moom def loolu moom may nan ko. mu ne fa yajibu dana war hijraanuhu gàddaay ko. waaw gàddaay nag mooy tamit nga xool ko rek xool ko fixé ko ba mu xam ne kii nag li may xoolee ni xam na ni bu ma jëlee alalu jàmbur mu dana mu booleel. waaye wa yajibu dana war ci muskalaf ba tey xif si jamiu jawaarihi wëttu mboolem cëram loolu nag moom lu yéeme la sa mboolem cër sa loxo bi na nga fexe boobu bul ci jël loo war ta jël waaye tamit sa bët yi na nga fexe ba bañ cee xool loo war ta xool waaye sa nopp yi na nga fexe tamit ba bañ cee déglu loo war ta dégg sa gémmiñ gi na nga fexe tamit ba li ngay lekk daal di lem sa tànk yi na nga fexe ba boo koy dox nag nga dox ko ci yoonu yàlla ndax yàlla kat farata moo tax mu bind la. mu ne nag loolu nag dafa jafe moo tax borom téere bi ne mastata sa kéemtulaay kàttan nag ci taxaw waaye nag métti na trop nag. wa ani yuhiba nee na booy bëgg naa diw bëgg ko te yàlla tax nee na lillaahi na nga ko bëgg te yàlla tax waaye wa yub xida booy bañ tamit laxu na nga bañ rek te yàlla tax man maa bañ diw bul ko bañ ndax lan kër gu rafet gu mu am bul ko bañ ndax oto yi mu am bul ko bañ ndax li ko yàlla defal danga koy bañ ndax xoolal li mu def àndul ak yàlla li si yàlla santaane moo tax Sénégal
léegi da ngay gis nit dina bëgg nit topp nit fekk na du dara li tax mu bëgg ko mooy alalu àdduna yàlla ga taxul loolu nag baaxul mu ne tamit wa yarda booy gërëm laxoo tamit na nga gërëm ngir yàlla nit bu la defalee dara na nga ko gërëm te yàlla tax waaye di gërëm pour nit ñi xam ne yow mi yaa ngi gërëm te fekk na loolu yeggul ca yàlla tamit amul benn njëriñ waaye wa yaxdaba booy koy mere tamit na nga ko mere rek te yàlla tax kon mbokk yi xam naa li ñu meen ci temps bi daa jeex foofu la ñuy yem ak yéen di ànd ak yéen tamit ci Étoile TV di leen jox dig daje ba beneen yoon di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.